بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بكي سيفر سنشن مدينة تي في. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نفسي تامبالي سونو جوتاي بيغا خامني موم لا ñu bëgg amal ci wéru koor gi di jotaay boo xam ne dinañ ko jagleel insha allahu jaar-jaari nabiyillahi yusuf alayhi salaam waxtaanu yonent yàlla yusuf alayhi salaam nag dafa dikk ci alquran ci dikkin wu toftaloo mën nañ ni ca la ko dalee ca ngonek yusufa ba ca ak magam la ëpp solo ci ak magam dafa dikk ci wenn saar woo xam ne sunu borom sax tuddee na ko wala woo xam ne sunu borom nettali na ca tàmbalik ngonek yusufa ba ci ak magam saar waa nga tudd suratu yusufa moo tax ci lañu fas yéene sukkandiku kon ci saar woowu lañuy sukkandiku ngir mana indi la ëpp ci qissatu yusufa alayhi salaam ngeen ci ànd ak seen mbokk Seydina Ali su ànd ak dogalu borom bi kon insha allahu nu tàmbali waxtaan woowu mbokk yi jaar-jaar yonent yàlla yusufa alayhi salaam sunu borom daf ko tuddee ahsanal qasas ndax boo xoolee ca bopp saar wa lu jëkk sunu borom di tàmbali di wax waxi yusufa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awxayna ilayka hada alquran ne ko nun yàlla dinanu la nettali ahsanal qasas nag man ngaa jàpp ne mooy waxtaan wi gën a neex ci jaar-jaar yi waxtaan wi gën a sell ci jaar-jaar yi waxtaan wi gën a teey gën a rafet ci jaar-jaar yi kon yàlla moo ko tuddee ahsanal qasas muy waxtaan wu neex lool waaye tamit bari lool ay njariñ ak yi bind yoo ci mën a jàngee insha allahu ci biir waxtaan wi fuñ ci toll danañu fexe ba wax la cay bind boo xam ne mënees na ko caa jàngee leeral it lan ca war a leeral waaye tamit daal di koy tëkkale wala peese ko ak dundinu tey insha allahu muy waxtaan woo xam ne dana jariñ gone ndax ci ngonek yusufa la tàmbalee kon kii gone
li ko dalee ci ba Yuusufa dee gone ba ni mu doonee waxambaane lépp da ko war a xam na Yuusufa daa jëflante ni ki noonu it dana jëriñ baay dana jëriñ ay doomi baay dana jëriñ baay ndax xam ngeen ne Yuusufa ci biir xissa bi li ëpp ci xissa bi baayam a ngi ci biir di jëf ak a wax baayam bu doon ab film la tey ñu ne feeñ na ci lu bari ndax bokk na kon ci acteur principal yi kon ana lu baayam daa def ak nu daa jëflante ak jabootam rawatina jaboot goo xam ne bokkunu ndey ay doomi baay lañ loola bind bu mag a mag la waaye it dana jariñ mbokki doomi baay wax naa ko léegi ndax Yuusufa itamit daanaka ñi mu ëppoon lu mu doon nekkal bokk na itamit ci ak ndawam ñi nga xam ne daanaka def nañ ci lu rëy ñooña ay doomi baayam lañ ana lan moo ko waral ak it fan la loolu mujjee loola képp kuy ami bokki doomi baay war na koo xam ngir mën laa jëriñ ci tënk bokk yi waxtaan la boo xam ne kon wu am solo la ngir bépp ndaw waaye tamit ngir bépp waxambaane ndax Yuusufa nekk na waxambaane ci qissa bi lu yàgg am na yu ko gaar am na it yoo xam ne dal na ko ci ak waxambaaneem nan la ci suñ borom dugalee loxoom ba mu rëcc ci loola it mat naa xam bu baax a baax mbokk yi buur am na ci qissa bi waaye jigéen am na ci qissa bi buur bu baax lool bëgg Yuusufa jigéen ju baax lool bëgg Yuusufa waaye seytaane dugal ca loxoom ba la cay xew ca ana lan moo ci xew dinañ ci dikk insha allah kon it man na noo jàpp ni qissa buy jariñ bépp doomu aadama la ak moo xam noo mënti mel foo mënti bokk moo xam nga yilif mbaa nu yilif la moo xam ngay mag mbaa ngay gone kon su àndeek dogalu borom bi insha allahu loola mooy doon suñu jotaay weeru koor ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu defal nu tawfiq ba nu mën koo fekke at yu bari waaye tamit ba mën a yeggale qissa bii nga xam ne fas nañ yéene tàmbali ko insha allah kon nu taxaw foofu ba beneen yoon yàlla na suñu borom defal tawfiq may nu fekkee ak tal noo ngi leen di ñaan ngeen wuy di topp seen chaîne bii di Madina TV te di waxit seeni bokk ak seeni xame ñu di ko topp insha allah ndax njëriñ rek lañ fi jëlee assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu